Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar Seydina wa Habibina wa Mustafana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di nuyu sëñ Xaasim si site bi di Khalifa Bassir TV ak Farokh TV leen jaajëfal si seen teewaay fii si préfecture tey dañ ñëwoon fii def li ñuy tuddee CDD semaine yi la passé defoon nañ li ñuy tudd CLD defoon ko si Daaru Salaam si njiitul sous-préfet mu poos ko ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekk si département bi teewal fi gouvernement bi dañ ko defee woon si Daaru Salaam si CLD bi moom lañ ko baaxoon def at mu nekk suñ jubee gàmmu Daaru Salaam comité bi dana dajee ak sous-préfet ak chef de service yi si Daaru Salaam bëgg-bëgg yi nga xam ne comité bi dana ko am si gàmmu bi damu concerné chef de service yi nga xam ne ñoo nekk fii si département Nioro ñu jox leen ko ñoom itamit ñu jël seen tontu wax ne li comité bi laaj kenn ku nekk la si concerné ñu waxoon ne danañ ko def comme ni ko comité bi bëggee la nga xam ne dépassé na leen danañ ko yéegal si kaw si ñi nga xamante ñooy seen kilifa ba fu muy jot yi ba si kaw loolu moo taxoon tey nag suñ ko defal nag ak biir danañ ñëw fii si préfet xayma waxtaan lañ defoon ci Daaru Salaam da nga xamante ni moom lañ jëloon comme décision ña ko jëloon préfet dajalewaat leen chef de service yi ak comité bi dañ leen di soññ laaj fi ñu toll si liggéey bi ak la ca des soññ leen it ñu xàggale fii ak gàmmu ndax ko xam ku ne xam ne gàmmu bi soreetu loolu moo waroon daje bi tey comme niñ ko xamee def di ko faral di defee gàmmu gi nag soreetu début la ñu koy màggal ci Daaru Salaam comme niñ ko baaxoo di def ci njiital Cheikh Mamadou Bassir mooy xalifa général Daaru Salaam bàyyam moo sosoon gàmmu bi 1929 ci dëkk bi ñoo Ngaam bi ba mu sañcee dëkk bi ñoo Madina Ndewen mu wéyale ko fa Ngaam bi la ko sañcee 1929 ba 34 mu sañc dëkk bi ñoo Madina Ndewen wéyale ko fa ba 47 mu sañ ci dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam wéyale ko fa def fii ñuy wax ak yow nii bi ko yàlla gërëmee wàccee 1977 premier xalifa bi Cheikh Mamadou Mountakha wuutu ko ci xilaafa gi moom it wéyal la ko bàyyam doon defee ñu wéyal ko ba yàlla moom it gërëm ko wàccee ko 2004 Cheikh Mamadou Bassir ñëw toog seen place moom it wéyal liggéey bi ñuy ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te am jàmm moom mboolem njabootu moo doon asité la jamono radiyallahu gàmmu googu nag la ñuy waajal tey moo ñu dajale woon rek ci 15 jours bi ñu ngi doon laaj yéen ñi nga xam ne yéen yor wàllu organisation tànt beeg li ci aaju jëpp naka ngeen koy programmer ak seen programme fan la toll ak yéen matukaay ngeen ci jël. jërëjëf comme niñ ko baaxoo di programme rek programme boobu mooy continuer mooy waajal ko ndax gàmmoo màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko waxee ñu fekkoon suñu sëriñ Mawlana Sylla Dioma Ndaw sosoon ko di ko màggal bi ko yàlla gërëmee wàccee ko njabootam continuer di ko màggal te màggal boobu day continuer ba fekk àdduna ngay dox rek Daaru Salaam gi dana continuer di màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la goo xam ne guddi gu am solo la guddi gu màggal sëriñ bi mu ngi woy si loolu makru ne watafaxar xoroxron anna mawliduhu xayra layaali ala illaahi nasli kon guddi googu mooy guddi gi gën ci guddi yi moom lañ tëgmal guddi googu nag ki nga xam ne moom la ñuy màggal yàlla moo ko njëkk màggal moom màggal na boppam daan na woor bi sa altine saa bi laaj ko lan moo tax ngay wax altine mu ne altine si laa judd kon màggal na ko moom suñ borom si boppam màggal na ko ndax wax na ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak malaaka yi ñu ngi julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen ñi gëm yàlla yépp julli leen si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu màggal ko kooku nag su la yàlla dimbalee nga nekk fii di ko màggal fekkee guddi gi ñu ko màggalee la la ca wax mooy waaj ko si dayo waaj lépp loo xam ne guddi gi laaj na ko si ñun ñi nga xam ne ñooy organiser
si wàllu préparation si wàllu sécurité si wàllu lépp lu si aju rek danañ def lu ñu man ngir guddi gi nekk guddi gu rafet ndax guddi gi dëppoo ak ñuy màggal waajtaayam dëppoo ak melokaanam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ci loolu lañu toll ñu ngi waajal guddi gi di wax ñëpp ñoo xamante ni am na yéene bayoo ko fu leen neex ñëw fii ci Daaru Salaam ñoom it nañ waajal guddi gi waajalee ko ci pas-pas waajalee ko ci teggi waajalee ko ci bëgg nañ fexe guddi gi mu jaral ñu lu nekk ndax ki ñuy màggal moo tax ñun ñu am yàlla moo ne ko man bind naa la yow yonent bi ngir sama bopp bind naa mi ne fépp ngir yow koo xëy ne nag moo tax ñu bind la suñ koy màggal waroo koy dencal dara nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak guddeem gii suñu alal yépp nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak guddeem gii suñu temps bi yépp nañ jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak guddeem gii suñu doole yépp nañ ko jox suñu pexe yépp lépp lu guddi gi laaj pour guddi googu rafet ñun nañu jaral lu ëpp loolu nañ soññ suñu bopp ci alal soññ suñu bopp ci xam-xam soññ suñu bopp ci temps ak kàttan lépp lu mu laaj rek nañ ko jël joxe ko ndax ki ñuy màggalkat jar na loolu ëpp na ko sax moom wax na ne ku bëgg ci man ma bëgg ci yow wax na ne sax moom ku julli ci moom benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon ku julli ci yonent bi téeméer yoon yàlla dana julli ci yow junne yoon mu ne ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junne yoon mu ne mbaggam yonent bi ak sa mbagg danañ riisaloo ci buntu àjjana loolu rek jar na ñëw màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey julli ci moom lépp istixfaar kon ñëpp nañ ànd waajal guddi googu lépp lu mu laaj nañ ko def leen yàlla yóbbu ñu ci jàmm ñu fekk ko ci jàmm màggal ko ci jàmm mu nekk suñu faju xaaju nekk suñu faral bàkkaar nekk suñu yëkkatiku ci saay ak ci baatin xalifa Cheikh Mamadou Bassir yal na ko fi yàlla yàggal lool te mu am jàmm moom mboolem njabootu Seydina Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. ba tey ñu continuer rek ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Ahlul Mahabbat nga xam ne moom la sëriñ ci dénk li nga xam ne mooy tànt bi naka li ñuy accueillir gan yi parce que gàmmu gi léegi toll na foo xam ni nit ñi dinañ bëri koo xam ni porte yi dinañ bouger lool ban message nga jàll ci taalibe bi ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu porte yi. waaw message yi si jàll rek mooy gën leen ni ñaax muy ñi amee organisation bi ndax avant gàmmu gi kenn demul si tànt bi di organiser su gàmmu gi weesoo yi kenn dafa leen di organiser kon suñuy organiser gàmmu gi moo tax gàmmu gi gan yi ñëw tànn Daaru Salaam am yéene màggal fi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si seen pàkkab sëriñ bi loolu moo leen fi ñoom liñ war a def mooy dimbale ñuy organiser ndax ñoom la ñuy organiser loolu leen di dimbalee mooy lañ lay digal ne la defeel nii wala jaareel nii wala toogeel nii yow yaa tax dañ bëgg teg la si jaareel la si anam yoo xam ne soo ko nagoo da nga am place bu baax boo xamante ni da nga toog toogaay bu jekk boo xamante ni guddi xaw na yàgg waaye place bañ lay teg si anam bañ dafay tegee soo ko nagoo da nga gis ne guddi gi sax la ñuy yeex waaye day gaaw si yow ndax danañ ñoom seen itte yépp mooy organiser affaire mu jaar yoon danañ am jamono yoo xam ne suñ tolloo mbir mi ñëppay bëgg a duggandoo te bunt yi des fois day xat su ko defee suñ tolloo foofu ñiy organiser ak ñi ñuy organiser yépp nañ jàppalante kii organiser moom yéene la am sëriñ bi sant ko muy def moom liñ ko wax moom lay def liñ ko wax it mooy mu jaarale nit ñi si yoon teg leen si yoon ànd ak moom it teggin ku ma sëkk te daayira bi noonu lañ ko xamee teggin la ñuy jiital respect la ñuy jiital kuñ wax defee nii ñu ngi lay ñaan yow gan gi wala dëkk bi ki fi dëkk su la daayira bi waxee defee nii defee noonu lañ lay wax njëriñ lay do si yow njëriñ lay do si ñoom ñuy organiser ndax ñoom kat ay temps lañ jël ak ay fan waajal ko su gàmm gi passé ba suba ga rek daayira bi commencé na waaj ñëpp kon bëgg mu rafet la def bu kenn yaakaar ne dama ñëw si bunt bi ñu téye ma dañuy wàcce sama dara wala dañ may xeeb wala dañ may déedéet du loolu lim do rek moo di ñëpp ay bëgg a duggandoo te ñëpp mënuñuy duggandoo loolu mooy tax léeg-léeg ñu tëj bunt bi pour organiser boo gisee ñu tëj porte rek soo ñëwee fekk ñu tëj ñu ngi lay ñaan koo mën a do rek taxawal xaar leen te présenté wu soo taxawee présenté wu ñoom dañ def pexeem dugal ñëpp ñuy dugg te mën na am sax boo ko loolu am
te it booxaloo boobu lu tax ñu koy éviter mooy lu ne mën na si am gaañu mën na si am daanu mën na si am ñi nga xamante ni ñëw nañ si gàmmu gi te gàmmu indiwul leen leneen a leen indi booxaloo boobu mën nañ si profité jëlal nit ñi seen i matériel moo xam téléphone la moo xam sac la moo xam calpe la moo xam leneen la te loolu suñ ko éviter yàlla mën nay dogal ñu mucc si yooyu kon ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñëw si porte yi dañ fa fekk ñu nekk waa daayira bi wala gendarmerie wala police yi nañ jéem a def nànk suñ defee nànk ñoom ñëpp danañ dugg te suñ duggee dañ leen jox place yoo xam ne place yu baax la ndax ñoom ñoo tax ñuy organiser ces yéen fa gis ñu teg nit ñee tax ñu teg ko basan yañ lal nit ñi ñoo tax ñu lal ñoom nag ñooy defar seen plan ni côté bii nii la côté bii nii la côté bii nii la yow mi ñëw nag fu ñu la wax ne toogeel foofu toog fa soo fa toogee yaa ngi si gàmmu gi kon ñun ñëpp nañ ànd waaj ko si yar ak teggin ak taalibi bu mat sëkk ak respect bu mat sëkk ndax dëkk bii di Daaru Salaam dëkk bu ñu ormal la pàkk boobu ñuy defee mawlud bi muy tànt bi place bu ñu ormal la kër xalifa bi kër bu ñu ormal la kër rakkam yi kër yu ñu ormal la jumaa ji ñu ormal la fi nga xam ne mooy rawdu xalifa Cheikh Sida Juma Ndaw ak njabootam ya fa nekk foofu pàkk bu ñu ormal la kon fépp bu fay dem xorma boobu na nga ko yóbbaale na nga yóbbaale teggin jooju na nga am teggin ñu mat sëpp kuy dugg si jumaa ji suñu say daal téye ko ñe nekk si porte jumaa ji ñoom it nañ la accueillir bu aw yoon te ñoom noonu lañ koy defee ndax loolu lañ xam lu ëpp ay at ñu ngi fi ñoom nand nañ affaire bi léegi kon ñii ñëw di gan nañ tënku si li leen ñuy organiser di wax ndax loolu suñ ko defee dana yombal seen liggéey ñoom ñuy organiser dana yombal ñoom it seen i ziar ñi nga xamante ni ñoo nekk nii si résidence xalifa bi fu ñu koy ziara ñoom itamit ni ñu wax fële rek lañ leen di wax suñ la waxee rangal pour ziar naaj na wala leneen na bis boobu jox na lu nekk ba kenn yàkkamti nañ ànd ak ba yaram teggee lal bis bi laaj la guddi gi laaj la place yi laaj nañ ci tëggu ndax ñu dajee yoola màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daal mooy message bi nga xam ne moom lañ bëggoon a wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah sama mujj kàddu lan la mooy sañ ñëpp gërëm leen yéen sant leen di dalal gan yi di leen xaar ñi nga xam ne ñooy bayoo ko si réew mi bitim réew am Daaru Salaam pour ñëw fii ñu ngi leen wax bisimilah yi ne ñëw si jàmm fekk fi jàmm bàyyi fi jàmm màggal ko ci jàmm màggal gi jeex mooy gàmm gi jeex ñu màggal juddu Yonent bi si jàmm mu jeex ñu dajee ngërëmal yàlla ak yokkute daraja si saayir ak si baatin allahumma salli ala sayyidina